boo xam ne nekkuñu di puukare ci lenn lii seen yitte dëgg mooy ba réer deñ ndax Sëñ Tuubaa li mu wax naan yaa maxsaral subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal amal yéen ndaw ñi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen di jiital xam ba noppi soog di jëf te Sëñ Tuubaa dañoo fàggul lépp li mu wax naan yaa ayyuhal sibiyaanu la tastaxilu anil huda yéen ndaw ñi bu leen di soxla woo lu dul ak njub wastaxilu na ngeen di soxla woo xirsi ci wat ba tilaawat ak jàng alxuraan wajtani bu na ngeen di moytandiku majaalisa saxaawa jotaay texet yi te jotaay texet yi fi mu ne nii la gën a fawxa des fois booy seetaan sax da ngay yéemu da ngay naan ana mbaax ba pare fi mu ne nii li yéeme mooy dañoo dem ba dañuy boole ñaar muy bon maanaam nekk ci lii nekk ci laa gis nga fi ne ñi nga xam ne ñun dañuy muuru ba ci yenn soxna yi lan moo gën a neex alxuraan lan moo gën a neex xasida yi mais defuñu ko woy bu génn ñu mokkal ko sinap ko dugal wane seeni taar ni leen yàlla bindee ku ci mën a fësal ko te ne nga yow da ngay muuru kon ana yiw googu noonu ana yiw googu man loolu damaa jaaxal da Sëñ Tuubaa maanaam ni ñuy financé mbaax ak bon ba léegi nga xam ne mbon gi dafa tasaaroo ba léegi nekkatul ci bëtu nit ñi dara da ngay gis kii bu njëkk man bi may nekk gone di muuru bu xew amaan dañuy naan ibaadu du fecc sama moroom yëpp di fecc man du ma fecc parce que dama ne ibaadu laa léegi nag ibaadu yi ci boppam ñooy jiite xew yi ñooy fecc ibaadu yi mbalax yi ñoo koy sinap di dugal TikTok léegi nag ñooñu ñu ne ibaadu lañ kon ay lan lañ boo waxee ñu ne damay seelal mais jëf ju seelul yàlla du ko nangu kon ñuy muuru te dëggal ñoom lan la ñuy def te si sooratu Rahmaan hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan ku def lu rafet am lu rafet kon ñi nga xam ne dañuy dëggal bàyyi lépp luy caaxaan kon ñoom lan la ñuy def laqiya macha Allah waaw man faa ko jëf